Cheikh Bounama Cheikh Bounama Cheikh Bounama war na ba borom wilaya waaw ay Cheikh Bounama Cheikh Bounama Cheikh Bounama war na ba borom wilaya waaw Cheikh Bounama ya ba Cheikh Bounama kuntaay boromi xarba Cheikh Bounama kuntaay boromi xarba Cheikh Bounama kuntaay boromi xarba Cheikh Sidi Ahmad moo di turam ñu naan ko borom ba laaj leen ma lu tax arab ya daan ko dakkantale borom ba laaj leen ma lu tax borom ba laaj leen ma lu tax borom ba ci làkku arab abu moo di borom ci waxi aram ba tey naama mooy banjo Cheikh Sidi Ahmad mi dafa doon dem matal ponki lislaam ma ngir dem dafi farataam siyaare maamama ña mu digaale loon ngir dem ca seen gëléem ya danoo dem bàyyi ko mu naan dox dem lu waar la jalla génneek pas-pasam ànd ak boromam te ci ma ñëw yàlla konoot mooy banjoole ba mu yegsee dafa tëdd Cheikh Bounama yéeg muy jàpp ba mel ni sax koy naan ba akasi Makata def farataam dem Madina siyaare maamam dellu si waat borom gëléem ya ñëw di ko def Cheikh Bounama nettali leen kenn ku ci ne ak fa nga jaar ca Madina ak ca Bayti Laay ñu naa ko góor gi lee ak a wér lu la yóbbu mu wan leen ba ñu naan ko yow yaay borom ba li moo andi dakkanu taalu bu Cheikh Bounama Cheikh Bounama war na ba borom wilaya Cheikh Bounama mi may way moom la nu tuddee Cheikh Bounama mi ci ndànk naar mu doon turandoom doonum sëtam doon ko ci xarba Sëriñ Bouna imam ne maa ngi dee ci tàmbale way ci wolof xaare te jegese Cheikh Bounama lay bëgg a way Cheikh Bounama Cheikh Bounama mi ko ko xam ne way ko doy na ngëneel àdduna ak ëllëg fa nu jëm Cheikh baayu baaba ak xalifa Cheikh Sidil Mokhtar a ko xam seetlu ay mayam ba ne leen góoru Lalla ay chami woon moo yabal Kajoor sunu Cheikh boole ko Bilaal ak fa Cheikh Bounama baax bari xam-xam doonu turandoom Cheikh Sidi Ahmad góor gi ko tuddee kawaram baax Bounama ba mu jógee di dem dajana waaju man di leer joñu na Cheikh Salaay xam naa ne moom Cheikh Bounama Cheikh Salaay daala di ko ñaan ak xarit moom ci lu wér Cheikh Bounama doon xaritam Cheikh Cheikh Salaay ak sunu maam Cheikh Bounama kenn ku ne jox sa waay lu xel xalamoo lu Cheikh ñoom ñu àndandoo di zikar julli toog ko ñaan Rabbana Cheikh Bounama tàgg ko dem
dërëm ya ko wër boobu te njamel xamagul Cheikh bu naama ya baax mari jël fasam ya mu yor sànkeleen bu naama tasa fas ya daw di ñëw dégg xal Cheikh bu naama ya baax baax bari xam-xam doonu turandoom Cheikh Seydi Ahmad góor gi ko tuddee kawaram soba berema faal xamoon naa ni moom moo taxoon mu am la mu am xëy na doom dammel ca Kajoor boole ko bi teen ca Bawal Cheikh bu naama dal di ko ñaan dëkku way bu muy jaamoo maalikul muluk mi ko may birima dal di takku lu war ànd ak moom di war ba nu ñëw suufi ndànk góor gi taxaw daal di jëf ci suuf si taxaw foon ko daal di reeni huna baldatun la tayyibatun Cheikh loolu moo di ndànk Kajoor neel bërëb ba sell na ko am na barke it ak leer moo baax bare xam-xam doonu turandoom Cheikh Seydi Ahmad góor gi ko tuddee kawaram baax bu naama baayu mutu mu ni na ko xam ni aw ni rom bariwul baayu Zeyni ak Xalifa baayu Cheikh Abi Muhammad baayu Cheikh Sidil Mokhtar baayu xam ni nel ma ca pomba baayu Sidi Lamine Caale baayu Mambe Kaay kile moo jaaxaloon tubaab ya ca Ndar kunu ti yunu Xuraysi la piir teg ca doon Cherif ca ndayam teg ca nekk xudde boo zaman Cheikh bu naama moo baax bare xam-xam doon nu turandoom Cheikh Seydi Ahmad góor gi ko tuddee kawaram baax bu naama sëriñ bu na ne soo xamul ku di ba xalifaam góoru mut mu ni na yëgul mboo ya génn góor yaa bu ko Cheikh maam Bekkaay ya bañ ni du dem géej tubaab ya tiire fital Cheikh Bekkaay raful yëngul Cheikh Bekkaay ya joxoñ baaraam ya tiire bal ne leen gis ngeen seen fital yi mën a safuma feder ba nga naan man jumbi naa kii du nit ñu naa ko bale nit la waaye moo di dongoy waa Ndaarak ña doonu tukki si muy tubaab di pël ak naar ñëpp bokk xamane keroog Cheikh moo baax bare xam-xam doonu turandoom Cheikh Seydi Ahmad góor gi ko tuddee kawaram baax bu naama la doomi Maam Bekkaay ya waral sanc bu na soo ko xamul bu na kunta sëdd la ci maam doomi Fatma kunu ta jawoon Sidi Xooya moo sanc Ndeer baayu mum na sëdd la ci maam xaali bu na Sidi Cherif mooy borom bu yett Cherif moo di sëtte mooy turandoo Cheikh bu kunu ta moo rëy may moo waral ñu naan Njaasaan Cheikh bu kunta doonu na baayam maa ngi yem fiile ba ñëwaat wax la ay ngëneel ba nga xam Cheikh bu naama xam ni itam Cheikh bu naama moo baax bare xam-xam doonu turandoom Cheikh Seydi Ahmad góor gi ko tuddee kawaram bu naama Cheikh bu naama
bëgg naa